salaam Thierno Bocoum billahi wallahi wa tallahi yéen bu ngeen tàyyiwul ci ay fen ci ay sos ci ay manipulation ñun duñu tàyyi di leen duural di wax ni li ngeen wax ay fen la ay kàcc la da ngeen amul ay argument mënu leen opposé wu xamu leen ni ngeen di opposé ak régime bii nii léegi leen moo leen desee sos ak fen ak jaxase yow moom da nga perte Thierno Bocoum yow da nga perte yow si politique parce que magu démb bi nga toppoon gëmoo woon sa bopp comme tey ñu ko waa Pastef defee le président Pastef président Ousmane Sonko ak ñoom Bassirou Diomaye Faye ak ñoom El Malick ak ñoom Birame Souleye Diop ñoom Abass Fall parce que génération boobu nga mais ñàkk gëm sa bopp ak buggul yomb moo tax nga doon langaamu ci ginnaaw magu démb yi ba tey loolu moo la indil musiba bi ngay dund nga jël ko nag bugg ko teg tey li ngay dund tey nga gis nii yaa leen jiitu ci politique te raw nan la soxor boobu noonu maanaam yow loolu mënoo ko supporter ndax sa xol attunu ko mais daa dee yéen daa ngeen dee wallahi daa ngeen dee di gis ñii di avancer politiciens yooyu ngeen doon def mais ñii bari ñëwee gëmloowuñu loolu dañu gëmloo ni kaay leen ñu ànd liggéey Sénégal te lépp lu ñu woote ñoom nga si njëkk gis xoolal ministre yi ñun efficace nga woote sa point de presse xaw ma sa conférence de presse naan Ousmane Sonko ay fans club la am ñun dañu dépassé fans club ñun ay taalibe président Ousmane Sonko la ay taalibe wallahi ay taalibe lañu duñu sax ay fans club ngay fen di sos yow moom wax dëgg xaw ma kan moo wax xam nga yéen dama yaakaar ni bës ngeen wul parce que képp ku jug Ousmane Sonko daal mooy weex donc képp ku bëgg ñu wax la foog nga laal ko yéen tey Ousmane Sonko bu amul woon yéen a ko waroon créer sax parce que yéen mi ngi leen di dundal mi ngi leen di may benn tour tey pour nga am tour foog nga laal Ousmane Sonko wax ci moom benn affaire wala affaire yooyu noonu sa point de presse bi lan la apporter Sénégal yow lan nga apporter Sénégalais yi lan nga apporter Sénégal yow ban njëriñ nga amal Sénégalais ban politique nga def ba nga xam ne mun nga convaincre ñeen yéen te bu fekkee kay ñii dañu échec wala yoon bi ñu jël ni du yoon bi yéen indi leen politique boo xamante ne nii peut-être mun ngeen si am confiance su Sénégalais mais mënu leen ko sos moo leen dese ak fen ak